أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما okki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara rawatina nag mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk internet yi nga xam saa su ne dañuy bàyyi seen yitte waaye bàyyi seen temps yëpp ngir di seetaan seen télévision bii di SSP TV la télévision qui fait la différence macha allah nee naa télé bi moom mun ci télé yi macha allah am na solo bu baax bu ko defee nag ñu nuyuwaat ñëpp di ziyaaraat ñëpp bu baax a baax a baax di leen wax nag ñëwaat ak yéen seen émission bii di feeñal sëriñ si émission bii di feeñal sëriñ si nag comme nañ leen ko doon waxee dañuy jug di dem seeti ay sëriñ macha allah di leen wane ngir ñu wax li nga xam ne ñoom loolu la ñuy faj tey nag ñëw nañ si benn sëriñ macha allah bu mag waaye sëriñ bu mag waaye sëriñ bi nga xam ne ku ko xamul dégg na ko sëriñ boobu nag muy Cheikh Babacar Ndaw bu Cheikh Ibrahima Keita macha allah kon tey moom la ñu seesi xam naa bu ko defee rek dañ koy nuyu bàyyi ko tamit mu nuyoo mbokku téléspectateur salaamaaleykum Cheikh Babacar. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon Xadijat ñu ngi lay fay bu baax di nuyu mbokku internet yëpp di la ziyaar yow ak ñi nga àndal ñëpp di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ngi nuyu di leen ziyaar bu baax di am mbégte ak kontaante bu baax ci jàkkaarloo sa jëmm ji nii. macha allah kooku mooy Cheikh Babacar Ndaw bu Cheikh Ibrahima Keita macha allah kon tey moom la ñuy jug daal di dem nag daal koy seeti ci këram macha allah di kontaan bu baax nag si bopp ñu toog ak moom ndax yàlla moom bu mayee nit xam-xam macha allah boo toogee ak moom rek macha allah defe naa loolu ferte waaye ndam la macha allah xam naa bu ko defee rek dañuy dugg ci waxtaan bi bëggoon nañu xam kan mooy Cheikh Babacar Ndaw bu Cheikh Ibrahima Keita. waaw soxna Xadijatu Cheikh Babacar Ndaw de benn ndongo daara la rek bu nekkoon di jàng alxuraan jóge si daara ñëw di dem nekk ci loolu yàlla dogal tawat jàpp ko mu dem ci kilifa gu ñuy wax El Hadj Ibrahima Keita da nin gi nanka da Sunjata Keita tabaarakallaa yàlla dogal mu faj ñu ci tawat jooju bokkoon na si feebaru sayaatiin lu ma sonaloon ak ay nitu guddi sonaloon ma lool tegoon ma coono bu métti ma dem fu nekk nag yëf yi tëwér yàlla dogal El Hadj Ibrahima Keita moomu moo ko mujjee dindi ci man waaye yemul ci loolu xam nga olof yi dañuy wax ni saay soo nappi jee may nit ki nga jàngal ko nu ñu nappee moo ko gën waaw xëy na rek neex na ko ci coobareem mu def ma sëriñ moom Cheikh Ibrahima Keita moom Cheikh Ibrahima Keita moo la faj ba pare wëlbatikuwaat defal la sëriñ def ma sëriñ loolu yombul fa tabaarakallaa mu jox ma ndigal tamit jàppale ma si taxawuma ginnaaw gi sama tawat gi wëree tamit sama yar ak sama teggin mos na ma wax sax ni ma yonte yàlla Aaruna mi nga xamante ne moo nekkoon rak Moussa maanaam nekkoon gi mu nekkoon porte parole moom moo taxoon mu jël yàlla ñaan Moussa ñaan kay Moussa ñaan yàlla mu def Haarun yonent ndax ci kàddoom bu rafet moom tamit loolu ma wax benn jour mu ne ma ci sa kàddu gu rafet dinaa jàpp ci sa loxo wa wan la borom bi subhanahu wa taala macha allah wa tabarakallah mu defal ma lu bari na waaw loo xamante ne mun naa wax ni yàlla defal na ma ko te moom moo tax si jëmmam jooju te maamam tamit defal na ma ma gis yónni na ma dem doxal ko mission ci gént ma ñëw mu bind sama loxo bi Muhammad bu leer ñu bindee ko ak ràbb lañ ko bindee mu métti loolu sax nag ma ñëw di ko wax mun ma yow mérito nga lu ëpp lii maamam moo ma defal loolu moom maamam waaw maamam defal na ma loolu mais nag bu ma nekkee sëriñ Cheikh Ibrahima Keita moom moo tax dimbali nañ macha allah am na solo bu baax a baax
kon dégg ngeen li nga xam ne wax na ko yoroon na tawat boo xam ne macha allah metti woon na lool yàlla boole ko ki nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Keita mu dindi si moom loolu ba pare waaye wëlbatikuwaat defaat ko li nga xam ne moo di sëriñ kon loolu yombul moo tax kon du ma déggee moo tax nga jël sa tur bi def Cheikh Babacar Ndaw bu Cheikh Ibrahima Keita macha allah kon delloo nga ko jukkal bi kon delloo nga ko jukkal macha allah comme li nga wax léegi rek bëgg nañ xam tamit ba xam-xam bi moom moo la jox lépp wala dafa am loo xam ne tamit danga koo doon bëgg nañ koo xam tamit. waaw soxna Xadijatu loolu tamit question bu am solo la. xam-xam bi nag damay dégg sama yaay di wax ni. sama papa maanaam sama maam. jur sama papa. da doon faj. sama rakku papa tamit da doon faj. mais nag man li ma am man. seex bi moo ma ko jox. moo la ko jox. xaw ma nag nu mu ko defee. mais man li ma yor. El Hadj Ibrahima Keita la jógee. tarbiyu na ma nag. ñu ànd ci lu yàgg ma koy bës. ba ma ñëw. mu ne bis ni ko tey seexal naa la. foo taxaw na nga ko wax. loolu nag kon man lu mu am. ba su ma ni may ñaanee ba ni may lépp lu may def si wàllu ñaan. moom moo ma ko wan. moo la ko wan. waaw moo ma wan nii la ñuy ñaanee. nii la ñuy li si xaaree nii la ñuy seetee nii la ñuy defee nangam ak nangam nii la ñuy defee lii ak lii. bu defee lii defal ko lii jox ko lii. di ma orienté. ba ma mën defal nit ki mu gis ko. kon su ma taxawee dina sama maam wala keneen. dafay xaw a doy waar. dëgg la waaw donte nag ndono bi mun na am. ma peut-être mi ngi si deret bi. mais li ma am man. El Hadj Ibrahima Keita lay jóge macha allah kon am na solo bu baax a baax kon nee na maamam du doon faj rakku papam tamit macha allah du doon faj waaye tamit xam-xam bi nga xam ne am na ko Cheikh Ibrahima Keita moo ko def si moom. du ñu wax nit moom nit bu la defaree teraanga moom wax ko aayul macha allah xam nga mënoon na fi nekk nag sama maam moo ko def wala nangam waaye macha allah gore bi mu gore moo tax mu wax ki nga xam ne moom moo def. te loolu yow doy nga ci seete. lépp lu war a ñëw ci sama mbir ak sama mbiru ku ma xam. ci gént la doon jaaree. moo tax bi ma demee si moom tamit ci xam-xam bi ko yàlla may. mu jox ma li si xaar. ba pare tamit jàngal ma encore nu ñu defee seet. waaw maanaam daal li si xaar moom lañ ëpp lu ñu def. waaw moom lañ ëpp lu ñu def ku ñëw nag dañ lay li si xaar sa mbir xool ko. mu nekkee nag lu urgent la lool. mën nañ ko seet. mais du bariwul lu ñu koy def. bariwul lu ñuy seet li si xaar daal moom lañ ëpp lu ñu def ndax boobu lañ gën a am ndigal tamit. te boobu tamit ñu ngi ci am ay résultats yu baax a baax te lu ñu ci laaj ak lu mu mën a doon. dañu koy xam tey lii bu ma réeroon tey mun naa la wax fi mu nekk. moom course waaw ci gàttal rek mun naa la wax fi mu nekk. te boo demee da nga koy fekk foofu. loolu nag dafa am amaana ñu la koy wax dem jëli ko mais bu dee xam-xam mi nii rek jànguñu ko fi. waaw jànguñu ko fi mais suñu mbir daal si gént la doon feeñ lu bari. kon nag xam naa loolu tax mu jaaree ma ci gént moo tax it lépp lu ma gis ci gént dama su ma yeew damay xam résultat damay xam lan lay doon. macha allah kon am na solo bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek mais tey bu ñu gisee tey Babacar Ndaw mu daal di toog si benn télé macha allah di wax est-ce que ñu bëri dina am loo xam ne dinañ ko wax ndax mun naa ne ñu bëri xam nañ ko. tey léegi yooyu wax yooyu ñuy wax noonu. tey boo ko déggee nan nga fiy taxawee. waaw soxna Xadijatu xam nga loolu nag maanaam dafa yàgg ci àdduna. Keita bu ma sañee taxaw ne seexal naa kii foofu rek boo fa jaaree dina yomb trop nga dégg ko ndax moom du ko ndaw te nit jóge na ba Mali bëgg lii nii joxu la ko nit yor na ay nit na ko xaalis bu bari mu xool dugg ci biir dem génn na ko wax dëgg yàlla mënoo ko am ma dëkk fii doon xale bu ndaw daanaka xamuñ ma ci xam-xam xamuñ ma ci lu bari ma ñëw mu jox ma ko wëlbatiku ne ma nag jàppal ni yàlla moo tax nga am ko man dama jàpp ne moom mbaaxam la mais moom daf naan ma yàlla mu bëggoon nga am ko kon xam-xam bi peut-être lu jiitu woon sama judd la pour ñu déggee ko noonu pour mu gën a simple la mais bu ñu fi nekkee naan Babacar ak benn booy nii day gën a gudd te day gën a ñaaw kay macha allah kon am na solo bu baax a baax bu ko defee rek ñu dem ba tey mu nekk li nga xam ne comme li may bëgg a laaj ni mu nekk li nga xam ne lu bëri la si réew bi waaye lu bëri la tamit si àdduna bi parce que dafa nekk loo xam ne dafay yàgg lool mooy wàllu rab lu fi yàgg la lool tamit dëkk ak nit ñeeg macha allah ba tax na ñu bëri di leen di dugg bu fekkee da ngay faj wàllu rab boobu noonu naka nga koy fajee ak naka ngay xamee ne kii kat am na rab boobu noonu. ko jàpp waaw loolu mooy li ma la wax sànq rek lu mu mën a doon si li si xaar laa koy xoolee si li si xaar laa koy seetee wala ma seet ko léegi gis ko
ma seet ko léegi gis ko way laa nga taw jàmban ma tawat ñu wax ma ne kii lii moo ko tawat dama mos a tëdd bis ñu ne ma faj gi yow doo ci dara ñun ñoo lay wan li nekk ci nit ki wax la li koy dindi wax la lim lay jox comprendre kon man duma ci lu bari ñooñu nag ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy génnee rab boobu su ma xoolee say mbir dafa la li si xaar yow rab boobu day ñëw taxaw moom bu ñëwee daf may wax diw maa ko jàpp fii laa nekk ci yaram bi léegi yaa ngi dégg su ma yeewoo ñu ne man nangam nga koy bindal wala nangam nga koy jox mu jëriñoo ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moom tamit ci koy utiliser ci lay gis ay gént yoo xam ne moom daf koy gént ma koy wax may xam fi ma toll ak moom keroog ñuy dégager loolu mais rab moom dañ koy faj ci nit ba mu set wecc ba mu jeex waaw te bari na ñoo xamante ne dimbali nañ leen ci loolu mais rab nag dafa mel ni romb la faj daa mel ni yomb la faj non yombul ndax maanaam dañuy wax ni rab mooy faj rab rab mooy faj rab mooy faj rab waaw maanaam foog nga nekk rab d'abord xam nga tey Xadija bu gisoon fii rab tey ji boobu chance mënu tàqale ak sago yow mii tey di faj rab gis nga rab gisati rab feeñu noo la ci sa gént gis nga ko jëxëran xeex nga ak moom ba mu daw du benn du ñaar am ñeneen nit ñu ñëw di la jàppale ci loolu di la wax fi ngay jaar ba pare ñoom bu ñu la bëggoon def dara ñoom ñooy taxaw xeexal la waxal la ni ngay def yow ba dara du la gaañ kon côté boobu yow am nga ci kaaraange bu mat sëkk kon tamit képp koo xam ne xool nga ko ba gis ay mbiram ba ne ko mën naa la faj boo ma joxee nangam dinaa la faj su la joxee loolu di nga te defal naa ko nit du benn du ñaar mu gis ci résultat tëbu ma rek di ko wax waaw am na ñoo xam tey boo leen laajoon mën na la ci wax lu leer nañ maanaam bu ma déggee li ngay waxee comme yow li ngay wax nii danga ko def ci nit ba nga gis ci résultat moo tax tey nga ñemee toog fii di ko wax waaw yàgg na dafa bari maanaam dafa bari nit jàmbat na ma ay tànkam yoo xam ne nii guddi du nelaw yàgg nag ak moom dem na fu nekk versé fa xaalisam mënul wér ñu nekk sànce di liggéey mu wax ma ko ma ne ko baax na defal ko li si xaar joxuma dara defal ko li si xaar gis rab bi ñëw taxaw ñu jëflante man xam moom mu xam ne fii du baax ma jox waa ji garab benn yoon ñaari yoon avant muy am maanaam ñaareelu sangat bi laataa muy jeex moom wér yëgatul tànk yi maanaam sa guddi doo doon ñëw rab bi daraan ñëw maanaam indi safara taal ko ci tànk yi moom rab bi te rab baaxul rab tey moom li mu mën a def ci nit kenn xamul lu mu doon léegi nag bu ko defee day tàngal tànk yi du nelaw ba fajar heure xëy lay door nelaw ñu jëflante ci la wér ak yu bari yoo xamante ne nekkul amul ñu koy wax mais man xam naa ni xel ka ni lii may def nii am naa ci ay résultats yu wér macha allah comme li nga wax léegi rek mais rab tey bu la jàppee yan signe lay def si yow bari na nag bari na torop da ngay lim bi nga xamante ne moo nekk sa xel rek mais bari na li ma ci mën a wax te amaana du xaj sax si émission lu si mel ni waaw exemple tey nit ku bëgg beru moo xam ne day beru rek foo ko fekk moom bëggul maanaam bëgg a toog si même julli sax day bëgg julli moom kese bëgg a ànd ak kenn waaw du bëgg ak bokk ak kenn su amee du bëgg bokk ak kenn loo ko wax mu mer lu ndaw lu tuuti loo ko wax maanaam déggin bi mu am sax xamu rab sax day toog ci nopp moom rab waaw ba su ma la waxee man ñi ñëpp dinañ seede ne man wax naa la nangam yow doo xam ni man wax naa la loolu wax naa la loolu rab dafay tëj xel rab day tëj xel tëj wërsëg moom rab waaw di tàngal xol xol da koy ëf muy tàng rek nga xam ne fi mu nekk nii dem xeex ak nit léegi moo la gënal am ma may la 10 000 bu la nit ne woon kaa ma jox la xaalis nga dem xeex moo la koy gënal soo xeex ba pare daf lay may jàmm mu may waral nga gis ni nekk ci kër bari histoire loolu tey bu xoolee bu xëy rab bi ne ko tey kii laa bëgg nga affronté ko yow kay tey moom loo wax jàmm musiba la tant que xeexul ak yow moom ba màtt la du nekk si jàmm waral nga gis ñoo xamante ne xeex nañu waa koñ bi yëpp te rab moo koy waral te rab a koy def saaga sa yaay ko def lu nekk leen dafa réew fekk te rab moo nekk ci ginnaaw loolu dëgg la maanaam rab li muy def dafa bari day def bopp yu métti dëkkee nga bopp tey mënul ñaax mu métti mais bopp boo xam ne sax timis mu métti ba fajar mu bàyyi am na lu si ne taane la moytul ma feebaru timis loo xam ne timis lay ñëw
timis weesoo maanaam guddi gi day timis lay ñëw jàpp guddi gi. timis daal lay bañ. waaw foo ko gis yëpp saytaan la wala sama tànk yi kat man timis lay bañ. da koy def. wala loo xamante ne da nga koy sentir muy dox ci sa yaram bi tey bu tayee ndigg li la. suba tànk yi la ginnaaw suba bopp la. da koy def loo xamante ne biir buy dëkkee métti tamit. moo fay nekk. maanaam fu mu nekk ci yow rek. foofu mooy dëkkee di métti. fu mu jàpp ci yow rek foofu mooy dëkkee métti te léegi nag moom lépp bu la xasee jàpp lépp loo xamante ne daf lay jural njariñ rek. da koy fat. tey boo waroon dem ci Babacar Ndaw tey mu war la dimbali. man am na koo xamante ni dimbali naa ko ci li si xaar. ma wax ma tegtal ko fi ma nekk woo ko téléphone ne ko na ñëw ba tey ñëw bu tegul tànk ñëw rab yi tey ñëwul xanaa rab yee ko nee na ma man su ma bëggee départ dañ may téye du ma mën a dem yow doo ko xam ne man dinaa xam ci xam ne du ko téye wér te man noonu yàlla dafa dogal man dama kaa dund man tamit man dama daan war a dem liggéey yeewu du ma teg mënoo teg sama tànk damay xam ne sayatin moo ko def xam naa ci loo xamante ne daal yaatu na mënuñu ko waxtaan ci benn macha allah am na solo bu baax baax kon yi nga xam ne wax na ko ni bu ngeen gisee signes yu mel noonu rek c'est mel ni beru wala yu mel noonu gaaw a xeex ay gaaw a tàng ak di bëgg di beru yow kese di ñàngal man am na sama benn maam mos na ma wax ne benn xaritam moom boo xëyee rek gis ko mu toog di yëngal tàng bi rek xam ne rab yee ñëw xamal ne rab yee ñëw mën nga mun ma waaw moom kay boo gisee mu toog rek di yëngal tànk yi bu ko laal waaye boo koy songu boo koy tudd mu lay songu waaye da ngay xam ne rab yi moo ñëw macha allah kon rab moom nekk na loo xam ne lu bon la ci nit moo tax nag nit ki bu ko amee def see war a jug bu baax a baax da cee war a jug bu baax a baax faj ko mu génn si moom moo gën donte nag yombul mais nag ñi nga xam ne comme yéen yàlla may na leen si xam-xam bu baax a baax ngeen mun see dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaamu yàlla yi mais bëgg nañ xam tamit ba xam rab comme rab dafa am bu góor ak bu jigéen wala bu jigéen kese la wala bu góor kese la tamit xam nga àdduna yàlla lu mu bind lu nekk rek daf ko bind si góor ak jigéen moom mooy tax ñu mën a bari fekkonte ni góor kese lay doon amaana kon mën nañ bañ a kii mu ngi noonu moo tax góor la ak jigéen am jigéen am ku góor bu dee góor ñi nag ñooy topp jigéen ñi góor ñi ñoo topp jigéen waaw bu dee maanaam bu dee góor la bu dee rab bu góor la mooy topp xale yu jigéen ñi ci bari waaw bu fekkente ni góor la tamit mooy topp bu dee jigéen la moom mooy topp góor ñi comme bee moom lay wax faru rab comme waaw faru rab ak coro rab ci noonu xam yàlla am góor ak jigéen mais lan moo tàkkale diggante rab ak jinne benn lañu wala waaw rab ak jinne nag man dama jàpp ne benn la rek comme da nga ne nit rek tey soo ne nit rek ñëpp xam nañu yow nit ngay wax tey nag mun nga fi ne ak tubaab ak leneen way laa nga koy waxee nii keneen di ko waxee ne mais alxuraan jinne la tudd jinne pour man bu leneen amoon yàlla dafa cité li nga xamante ne dafa am mooy doomu aadama ak li nga xamante ne mooy jinne lu xeetoo jinne moom ngay di ay sayaatiin ak yooyu noonu ñoom la rek xam nga tey lu xeetoo si jinne maanaam lu xeetoo si jinne rek maanaam moom la ñuy wax rab ki nekk ak ni nga koy déggee ak ni nga koy gisee moo waral ñu naan rab maanaam jinne moo am jinne mooy rab waaw ñu dafa mel ne dañoo ragal baatu jinne nag moo tax waaw rab bi daa mel moo gën a woyof day bañ jinne wuy si leen nag waaw muy moo tax daal rab ngay gën a dégg ak ñun olof yi loolu lañ gën a miin waaw mais benn la parce que li tax ma laaj la ko da ngay dégg ñii de rab ñii de jinne man nag dama foog ne woon dafa am différence mais xam naa comme benn tur bi la rek mais dañ koy woowee nii tamit di ko woowee nii mais est-ce que jinne yooyu noonu am na jinne yoo xam ne jullit lañ am jinne yoo xam ne yéefar lañ est-ce que am na bien sûr am na si waaw bu baax am na si yoo xamante ne ay jullit lañu ay jullit lañ julli comme yow tabaarakalaa ñoo dàq jaamu yàlla ñëpp nañu seetlu nañu lu bon duñ ko dugg tey jii boo nekkoon da nga ànd ak ñoom exemple da nga ànd ak ñoom nga am rabu sayaatin bu nekk ci yow ñoom duñu la fréquenté donte dañ lay bàyyi xel nag mais duñu la fréquenté ndax maanaam lëndëm ak leer du ànd te rab bu nekkee bu jullit dafay ànd ak leer jaamu côté yàlla yi nga xamante ne ni ay jinne lañu ñoom dañoo maanaam ñoom duñu laalante ak ñële duñu laale mais ñoom ñee tamit maanaam ñu bon ñi tamit ñemewuñu leen ndax ñoom nañ leen di lakk ñemewuñ bu baax ñi waaw mais nag bu fekkente ne exemple dafa sayaatine ñoo nekk ci yow ñoom bu ñu ñëwee duñu mën a installé wu dara ci yow mais bu ñu demee ba set ba dañ ñoom ci la ñuy door a mën a ñëw installé ndax ñoom ak ñoom bokkuñu ñu bokk waaw lëndëm ak leer
mënuñoo ànd. bokkul ñee nag seen ku ci nekk dafa am rôle booy joué ci àdduna. maanaam ñu sayaatin yi ñoom dañu ne lu baax. du am ci àdduna. day nit ki bu amee leer sax dañuy fexe topp ko yàq ko pour moyloo ko yàlla. pour génnee ko ci lu baax pour yàqal ko pour mën a fay leer boobu noonu. moo tax nga gis yenn xale yi sonn lool ci wàllum rab da koy def. xale bu am leer wala bu war a jëriñ dara ci àdduna. xaleem day métti lool. ndax loolu moo koy waral ndax ñoom dañu ñëw taxaw ko temm. pour yàq àddunaam. su ko yàlla dimbalewul tuuti dañ lay sànq. waaw ñee nag lu bon rek la ñuy wër ñoom lu bon rek la ñuy wër bu dee ñu baax nag ñoom dañuy jaamu yàlla di dimbale tamit jaamu yàlla yi. di waar nit ñi tamit di maanaam di waar seen mbokkum rab yi ngir ñu def lu baax. nga xam ne ëllëg dinañ dajeeg borom bi subhanahu wa taala. waaw macha allah kon am na solo bu baax a baax mais jinne yi nga xam ne ñooy jinne jullit yi. est-ce que dañuy tooñ comme jinne yéeféer yi nu ñuy tooñee. waaw da si am nag. da si am ñu mën a tooñ nag. waaw da si am da nga koy xool ci nit rek. xam nga tey nit koo jaakaaroo ne ko doo jullit mu mer. te jullit boo xam da ngay tooñ sa morom jullit. jëflanteeg sa morom nawle. lekk xaqam du jeex. waaw jullit yi si jàkka yi ñooy def naka sa du noonu rek ñoom ñooy demaat ca baar ba comme noonu la rek. mais ku sa imaan dëgg. boo xasee tàllal nii moom da ngay jubal rek. da ngay jubal waaw exemple bu nga xool ci doomu aadama yi rek. waaw c'est très simple. macha allah am na solo bu baax a baax mais li nga xam ne mooy faj jinne bu jinne bu jullit. est-ce que moom mooy faj tamit jinne bu yéefeer. waaw kay loolu nag laaj bu am solo la. ndax xam nga lu tax. jinne boo xamante ne nii maanaam jullit la fekkee alxuraan da nga koy bëgg a fajee. dam dàq laa jàng fuuf. gën laa xam ay alxuraan yi gën laa xam yow. gën la mokkal alxuraan. problème day am. mais mooy li ma la wax rek rab mooy faj rab. xam nga tey rab bi nga xamante ne moo ànd ak kii exemple mu ñëw. nga xool ko. xam ne kii kat rabam nangam la maanaam rab sàngam moo ko jàpp. te bu ko jàppee moom maanaam yàlla suñu borom subhanahu wa taala man moo may dimbalee ci loolu. ndax moo may indil aaya bi nga xamante ne moom du ko laal. aaya bi nga xamante ne. du ko laal. am na ci koo xamante ne nii. amul fu mu demul. mënul fexe ba wér. bi ñu ma ko indilee bi ma xoolee ay mbiram dañu ma wax ni ay benn aaya ci alxuraan. mooy dindi kii. mooy dindi mbiram. boobu du ko laal. mais bi ma ko joxee dafa disparaître carrément. kon dafa am ay code daal yoo xam ne. donte alxuraan ji la baax na mais daf ci am ay saar yi nga xamante ne nii moom mooy lijjanti kii. moom ngay jëfandikoo am si ñoo xamante ne da ngay jëflante ñoom si wàllum sunguf. am na ñoo xamante ne tamit ci leneen ngay jëflanteek ñoom. waaw moo tax pour wax la ni daal benn bu ci nekk. ak fi ngay jaar ak moom. ba dindi ko ci nit ki mais foog nga xam code yi ba pare. code yi kon bokkul ak ni ngay fajee jinne jullit bi bokkul ak ni ngay fajee. non ndax bu dee sayaatin moom alxuraan du ko laal. alxuraan du ko laal. déedéet du ko jege. parce que boo ko jàngee mën du ko lakk. voilà mu jeex. voilà. macha allah kon am na solo bu baax a baax kon li nga xam ne wax na ko mooy boo ko gisee rek xamal ne rab mu ngi si yow nga daw nag daw si Cheikh Babacar Ndaw bu Cheikh Ibrahima Keita mu daal la si jàppale bu baax a baax macha allah kon bu ko defee ba tey ñu ñëw si kii bi ba tey naka nga koy fajee si benn fan wala ñaari fan parce que des fois nga def si koo xam ne mun na ñetti fan laa koy fajee wala ñaari fan laa koy fajee wala juróomi fan mais yow tey boo doon joxe ñaata jour ngay joxe pour rab boobu mun a dañ si nit ki pour mu dem waaw nit ki nag man su ñëwee damay xool ay mbiram ba pare xam nga man nag dama dugg ci dara te xooluma ko ba pare damay xool ba pare su ma xoolee ay mbiram ba xam ne kii kat maanaam temps bii laa ko war a faj wala lii ak lii laa ko war a jox dama la koy jox ne la demal ndax sangat moom nu mu gën a yàgg maanaam nu mu gën a yàgg gën a baax si nit ndax tamit ku ne xam na ni yàq dafa gën a yomb defar te yàq fa mu àgg tamit yow booy defar maanaam ki doon yàq coono bu mu daj maanaam genn wàll bu ko dajee yow di nga daj yow duubalam ni nga ko daj moo tax soo ñëwee dañ lay xool suñ la xoolee say mbir daat lay jox ay garab après daal maanaam pour nga dégg dinañ la jox loo xamante ne ni 7 jours nga koy utiliser loolu su jeexee dinañ xam yow lan ngay jëlaat ak fan nga toll rab moom doo ñëw rek pour kii ko nii dégager ko nii parce que yombul waaw du ñëw pour dégager ko nii da ngay ñëw jox nit ki ay sangat mu dem utiliser ko ci lay gisee ne moom rab baa nga koy commencé bàyyi mais nag ci diggante ci wax dëgg yàlla ñun dinañ ko ci nit semaine dinañ ko ci nit 2 semaines dem nañ ba lu ko ëpp
am nañ ba lu ko ëpp. mais daal doo joxe kii daal. waaw du ñu joxe xam nga jour nag wala 3 jours dinaa ko dindi day fekk yow xamoo la ca biir ndax xam nga tey mën nga gis benn rab mu taxaw. fekk junni rab a ngi ci ginnaawam. benn rab fekk junni rab a ngi ci ginnaawam. man jàpp naa rab boo xamante ne téye ko fii. waaw ñu indi maanaam mbooloo ba xamante ne nii xaw ma fu ñu toll. moom rab bi. waaw bi ñu ñëw di ko jël si. rab dañoo xeex ba sonn. yàlla xam na ko loolu. te yow boo xamul bu ñu la déggoo da nga naan loolu mënul nekk. da ngay naan mënul nekk. waaw benn rab la ñu téye. fii si kër gi. li ñu indi ci ay rab ci yu koy jël si maanaam mënoo compter ni ñu toll ak ni ñu bare. da lay wóor ni. ay mbokkam lañu. ay mbokku rabam lañ. waaw léegi noonu. mbokk yi ñëw nañ. mbokk yi ñëw nañ di ko wàllo. ndax mbirum rab ku si dugg. ku si dugg te maanaam maîtriser woo ko yaa ngi ci danger. yaa ngi ci danger. ndax bu la mënulul dara. mënulul dara sa njaboot. dina uti ay éléments ñu ñëw jàppale. ay renfort. boo amul chance bu la yàlla dimbali bu dëgg. dina la yàq moo tax nga gis kuy faj nit mu wér ba pare yow nga feebar. waaw nga faj nit mu wér yow nga feebar. nga jël rab yi. waaw wala nga defal nit ki ba pare yow sa bopp wàllum bopp sa wërsëg ne kàcc taxaw. waaw moom wërsëgam di dem yow sa wërsëg taxaw. kon moo tax nekkul loo xamante ne nii rek dafay jàpp nit ki rek nga ñëw rek jàng alxuraan nii rek ñëw bindal ko rek ne ko demal. mu jeex si wala de. boo ci duggee. te amoo ñu la jàppale. ci ñoo xamante ne nii maanaam dañoo am xam-xam. ñu wéeru maanaam nga wéeru ci ñoom. ci wàllum baatit. sa dara du baax. dara du baax. macha allah comme li nga wax rek mos naa dégg si benn kenn ku doon wax dañoo kii faj kii rab. mu ñëwee am ku amee ay rab mu ñëw daal di ko faj ñoonu ndeke rab yi ñëw na. dugg ci moom mi ko doon faj. rab yi duggaat ci moom. léegi moom bu toogee ba côté timis rek rab bu jigéen day ñëw rek jël baaraam bi ne këma ko si boobu ne ko ni ngay soof ak li ngay soof. ndax moom moo fexe ba mu génn si moom. duggaat si moom ak li ngay soof mu sonal ko si nag. kon nag rab moom nekk na loo xam ne lu baaxul la. kon yéen ñi nga xam ne yéen a gis signes yooyu comme ni ma ko waxee rek. képp ki nga xam ne yaa ngi yëgloo sa yaram dawal seeti Cheikh Babacar bu Cheikh Ibrahima Keita mu jàppale la si waaye mu dimbali la si nee naa la mu ngi dëkkee yëmbal comico si arrêt 82 bi ba ñëwee ba terminus 82 bi rek boo ko woowee incha allah di nga ko jot xam naa après dinañu jàllale numéro yi xam naa bu ko defee rek ñu avancé ba tey lan mooy rab ak nitu guddi est-ce que benn rab ak nitu guddi est-ce que benn non du benn. du benn. waaw am na différence maanaam. kon lan mooy nitu guddi ko. nitu guddi boo ko déggee maanaam xam nga dañoo wax ne nit. nitu guddi. nitu guddi. waaw kon nit la mais day jóg guddi. kon bokkul ak nit ñuy dox si guddi yi. non. kon baax na leeral loolu mbirum baatin la. loolu mbirum baatin la. xam nga dañuy wax ne lu baat boo dégg si àdduna rek baat bi nga dégg ba xam ko ràññee ko. baat boobu loolu dafa am. xam nga tey bu ñu nee nit. kenn du wax nit amul. mu nga nit ku nekk xam ne am na. bu ñu nee jinne ñu xam ne jinne kay am na. ndax lu tax baat bi daf fi nekk. mais su amul doon du fi nekk. léegi suñu waxee nitu guddi yow nga bëgg ne amul. day yéeme. mais lan moo ko fi indi. lan moo ko fi indi mais yow mi toog di ko weddi. parce que da nga ko nekkul moo tax. wala gisoo ko. waaw wala maanaam dundoo ko. te gis na bu ñu bàyyee xel tuuti ci suñu bopp. ku ci nekk ci ñun bu nitu guddi jugee ci say mbir yow. ba tàmbali seen mbir yooyu ñuy def ci yow. xam nga tey. exemple man ni ma la xamee tey. man su ma la géntoon tey. su ma la géntoon nga yor paaka ne danga foo jaar ma jam. man lu ma dof war naa xam ni kii kat am na yéene bu mu am ci man. ki nga xamante ne sama feebar. tey su ma tëddee guddi. su ma gis kenn ku dul moom kese laay gis. muy indi ay muus di ma ko xool indi ay xaj di ma maanaam di wax nañ ma attaqué. lu bon daal. waaw ak di def jëf joo xamante ne nii musiba naaru laay la boo xamante ne kenn mënu ko nettali. kooku war naa bàyyi xel ci ay mbiram. kon bu ñu waxee ne lan mooy nitu guddi dafa nekk loo xamante ne lu yaatu la. mooy nit ki nga xamante ne nag maanaam sayaatiin la. ñoom seen mbir mooy dañuy fekk nit koo xamante ne ni mi ngi si jàmmam mel na ni mu war a mel. ñu jàpp ko dugg si yaramam vide deretam. waaw gis koo xamante ne da ngay def hôpital ñu lay jox ay garab ngay naan rek
ñaa ay feer ñu naan feer la ngay naan fekk dëmm moo nekk ci yow. waaw dafa bokk ci nag ci ñim lay jàppee mooy sa genn wàllu bopp bi. loolu ñoom seen mbir la. sa genn wàllu bopp bi. biir buy dëkkee di métti. bu bari seen mbir la. tànk yu maanaam biir buy néewi. seen mbir la. tànk yuy néewi seen affaire la. seen affaire la. te ñoom bu ñu la jàppee. maanaam bu la yàlla dimbalewul tuuti nga ñibbi ordal. lépp lu baax si yow dañ koy roñ ndànk-ndànk. am nañu benn sëriñ ba nga xamante ne nii ñoom maanaam bi ñu ko jàppee. li nga xamante ne moo nekkoon ci biir bi organes yi moom la ñu récupéré ba mu set. bàyyi ko noonu lépp loo ko jox daf koy génnewaat si sens yi. waaw moo tax ku xamul nag. mën ngaa wax ni amul. ñu si bëri gëmuñu ko. waaw gëmuñu ko amul. xam nga bari na ñoo xamante ne nii man wax naa leen ko. man am na ci koo xamante ne moo ko seetalee ay mbiroon dama ko wax. moom mu weddi ko. gëm ko waaw. man nag dama nekk koo xamante ne man yow mii di wax yow mii di weddi gëwuma la yow mii di wax wala yow koo mën a doon ak foo bokk man xaw ma la xam nga man lu ma xam. man li may wax daa xam. te man xam naa ne sequma ak ñoom li may wax lu dëgg. sequñu ko ndax ndaw laa bu naree nekk fii di tappale mën a liggéey. bu ma ko xoolee ma gis ne nit guddi ñoo ko jàpp. ma wax ko mu demaat ci ñaar ñu wax ko. ma dem sax ba sital ko ne ko kii la. nga wax ko ki mu doon. waaw ma wax ko ki mu doon. ndax kooku dama koo gis ci gént muy def ay mbir jëmee ci kooku. jàpp yaramam yëpp di ko def lu doy waar. ma wax ko gëmu ko. mais nag yàlla dogal yàlla muy àtte. moo ko maanaam moo tëdd guddi wan ko. femme bi ci boppam. yor nga ndaay song ko. bëgg ko éliminer. ne ko lenn rek moo ma tax a jóg mooy lekk la. muy dégg. moom commencé nag xam ni man li ma ko waxoon moom commencé di ñëw. waaye man li nga xamante ne maa ngi koy def di ko wax nit ñi. li nga xamante ne maa ngi koy wax doomu aadama yi. te mu nekk ci ñoom ci seen yaram. maanaam lu may xam la lu may gis la. waaw moo tax mboolum nitu guddi moom dafa nekk loo xamante ne lu am la. waaw dañ ñoom nag kii la ñu doon. kii la ñu doon maanaam mafia la ñu doon boo xamante ne nii tey bu ñu la jàppee. dañuy woo seen mbokk yëpp ñu ñëw li ko jàppale ci combat bi su fekkente ne ñoom mënaluñ la dara. dañ koy xeexle daal. waaw dañ koy xeexle ci combat bi. su ko defee ñoom ñu mën laa éliminer. lépp loo amoon ñu jël ko. yéebe na. waaw wàllum wërsëg ak lépp dañ koy kale. dañ koy kale. téye ko ñoom. maanaam te ñoom tamit maanaam bu ñu jàppee kenn bu ñu la éliminer. yow li nga waroon a am ci ñoom la yokk. yu mel ni tey rek ki yor dara nga jàpp ko agressé ko nangu lam yor. moom nga éliminé ko jël lam yoroon boole ci yow ci li nga yor. waaw dañoo nekk benn mafia boo xamante ne bu yaatu lay doon. nga xam ne bu ñu la jàppee mënuluñ la dara dañ la yóbbu foofu gars yi tamit jàpp ci combat bi. bu ñu la gañee ñu mun la séddoo. mais nag dafa nekk loo xam ne lu am la dañuy leblante seen biir. heure fay war a jot. yaa ngi dégg bëgguñu fay. wala ñu xool ay pexe yu ñu jaar. pour jéem a tay la keneen koo xam ne du ci dara. du ci dara. kooku bu la yàlla dimbalewul tuuti yow yaay dugg foofu. mais ñoom tamit bu fekkente ne jotuñu ci yow. kenn ci ñoom mooy dee. lu am la. ah doy na waar loolu kon dañu xam ne comme ni mu ko waxee rek kon dañu xam ne lu am la. ndax defe naa lu ñëpp wax rek mooy dëgg. ndax daanaka ñu koy wax bari na waaye ñi koy wetti tamit daanaka ñoo ëpp ndax boo waxee di dañ naan amul ndax amaana liñ ko gisul la wala dunduñu ko comme li nga wax moom moo tax. waaw man dañoo amoon coow yu sew te bëgguma kaa woo ma ne ko yow. du nangu nga ne dangaa juum mu ne ma waaw ma ne ko woo ko téléphone ngeen wax mais léegi man maa lay defal loo xam ne danga koy woo moom daf lay woo daal maanaam. ma ne ko man doxuma ci yooyu. mais pour wax la ni la. dafa am. tey man damay dem rek ut benn rab exemple. ne ko Xadija moom bu mu réussir dara ci àdduna. gis nga rab boobu tey boo amee benn 100000 day ñëw ëf ko ba mu jeex mu demaat toog. xanaa mooy waral des fois nit ki di yor mais comme ça tey mun nga xëy yor 100000. mais xool balaa ngoon fekk dem na. balaa ngoon mu set wecc dëgg la balaa ngoon mu set wecc. su ko defee nag ñu ne la sa loxo daa bënn léeg-léeg nga dégg sax gars yi naan. ah loolu moom day yàqu ci say frère rek. mais loolu kay nag musiba gënu ko rey. nit bu yoree 1000 francs sax maanaam dañuy wax ne maanaam nit lu barkeel. loo xamante ne maanaam dara yàq amu ci. soo yoree benn 1000 francs tey war nga cee faj loo xamante ne nii kat tey lu mu ñàkk maanaam lu jamono métti. war nga xam ne man 1000 francs yi ma yoroon kat. faj naa ci soxla. mais koo xamante ne boo ko joxoon 200000 léegi bu subaa bu ñëwee boo ko laa dalee ñaan lu mu nekkee.
mais kooku kay xam nga ne yàqu na ak ki nga xamante ne tamit dafay toog dërëm du mun a jaar ci loxoom. loolu sëriñ yi dañ koy def ci nit ku am rab bi dala koy def nit yi day dem sëriñ liggéey la pour loolu am. mais est-ce que tamit cat du ko def. waaw maa ngi ñëw ci loolu tey moom bokk na ci li nga xamante ne daf lay tëj xanaa xamoo ni maanaam wàllu woowu noonu tey bu la jàppee maanaam da ngay nekk ci mbooloo sax ñuy seetale dara tëb la waaw tey bu la nit ne la woon dinaa la jox nangam ngay waxante ba juboo kooku doo ko gis boo mu sànq keroog la nga koy gëj a dégg wala mën na ma laa fàtte waaw tey bi nga xam ne tey da ngay yëngu ci dara nekk ko di ko def mën ko lool ñu am lu ñu war a joxe ci liggéey benn xel dem ci yow dañ lay woo sax buñ la jot dañ lay woo ñu ne la ci ngay woo kat mënoo ko jot fekk na téléphone amul benn problème lu koy def mooy maanaam dafa waaw dafa nag dafa yaatu maanaam ak ñàkk sell da koy def sëriñ da koy def rab da koy def mais benn bu ci nekk ñun kuñ boo ñëwee ba ñu xool la ba xam ne nii la kàttanu yàlla bu baax am nañ koy dindi bu sa macha allah comme am na solo bu baax a baax li nga xam ne moo di ndax ñu bëri ñu ngi yaakaar dara wala ñu ngi di dig dara ñu koy yaakaar te mënuñu see jot te amaana comme li nga wax nii moom moo ciy nekk ba duñ ci mën a jot waaye nag loolu bu leen dalatee ñëw leen si ki nga xam ne moo di Cheikh Babacar Ndao jaamu yàlla yi kese moo ko fi tax a toog jaamu yàlla yi kese moo tax mu leen di dimbali te mu ay mbiram seerlu macha allah kon bu ngeen ñëwee fii moom rek bu ko defee mu daal leen dindi li nga xam ne moo di feebar yi nga xam ne am ngeen ko macha allah bu ko defee rek comme ça que maa ngi doon dugal kii bi ba xam cat da koy defal yu mel noonu. waaw ci la bokk maanaam bokk na ci li nga xamante ne nii dafay tëj nit ki. cat. waaye cat du koy indi sax ba pare. cat moom làmmiñ. waaw làmmiñ ak bët rek. tey am na koo xamante ne tey bu la tuddee rek. moom bu la yàlla dimbalewul musiba dana dal. te bari na ñoo fi gis tey ñu gaare complètement nekkoon ay ndaw soit ñu nekkoon ci làmb wala ñu nekkoon génn noonu feeñ ci dara maanaam ñu xam ne ñii kii macha allah avenir la ñu topp la di wax di mën a cax seetloo leen nit ku am yaram bañ ko koy tooñee di ko wax nga dégg ñu naan xam ne daan diw pata kooku day mujjee jeex tàkk waaw ndax làmmiñ yi kër bu waxee ne làmmiñ dafa am làmmiñ bu aay ak bët bu aay dafa am waaw moo tax ñuy yàlla wàcce nit ñi macha allah ñuy wax boo ko waxee nga teg ko ci wala moom bu ko waxul yow nga teg ko ci te ñun Sénégal fii nit ki bu la waxee dara sa waay li nga sol rafet na waaw wala ma ne déjà sa weer rafet na tey boo ma waxee macha allah ma mer gis sa bopp waaw yow tamit kon xam nga ni boo ma ko waxee ma gis sama bopp yow tamit maanaam yow am nga complexe tamit pour wax macha allah. donc kon nag rek ba ko sa xel. waaw nga wax ko ci suuf naa ne foofu la ñu mujjee ko. su ko defee dina la dimbali ci la nga xamante ne moom sànni naa ko. mais jamono bu ñu nekk nag lu naqaree mucc la. da ngay gis koo xamante ne nii tey dafay def sañseem moom baax. kenn waxu ko mu daal di koy sinap dugal ko ci bërëb bi. daal di xool commentaire yi. bu gisee commentaire bu xaw a négatif mu ne kii daa soxla. kon yow yaa ngi xëcc càpp ci sa bopp. boo sañsee kenn waxul daa rafet nga mer. waaw sañse ba pare dugal ko ci estati ko wan ko nit ñëpp àdduna bi yëpp xool ko wala nga togg sa ñam ba mu baax war ko lekk wane ko àdduna bi yëpp ba pare nga lekk ko loolu ci fekk rek yow la. waaw te jot fu ne lay jaaree nag bu dugg ci nit fu ne lay jaaree te bu xasee ñëw moom lu ñëwati day dugg day mel ni buntu bu tijjeeku rek buntu moom bu xasee tijjeeku ku bëgg a dugg boo ñëwee da ngay dugg. léegi noonu moom mooy waral nag maintenant bu cat xasee am ku la liggéey jàpp la ku la maanaam nit guddi bu ñëwee day dugg facilement leneen lu mën a ñëw daal day yomb pour mu dugg waaw moo fexe ba mucc si cat di nga mën a mucc ci yooyu waaw mais ku mënul mucc ci cat nag xam ne mën a mucc ci yooyu. mais nit ki tey bu ñëwee fekk est-ce que mën nga ko dindi si moom ba cat yooyu jeex. bien sûr dañ koy dindi ba mu jeex tàkk ndax lu ci ne lu ne rek ñun dañu xam lan la dañ koy xool ba xam lan la ñu dindi ko ndax ñun tey téeméeri nit bu doon ñëw ci ñun dañu xam kenn ku ci nekk dañu xam aajo xam tamit fan la ñuy jaar ba dindi tawatam boobu su fekkente ni déggoo nañu ci li nga xamante ne ni moom la ñuy waxtaanee mën a xam ci kàttanu yàlla bu baax xam dañ koy dindi ba mu set lu ñu la wax ne la mën nañ ko lu ñu la wax ne la mënuñu ko nag mënuñu ko waaw ndax am nañu métier boo xamante ne nii ñu ngi ci yëngu te moom lañu maanaam moom la ñu gën a favoriser sax
ci lañu nekk suba ngoon bu dee bëccëg lee daanaka lu ci wàll ci la rek te mënuñ ko ci bañ a boole waaw moo tax duñu wax lu ñu mënul duñu tamit wax lu ñu xamul yàlla dogal na loolu. macha allah am na solo bu baax a baax parce que ñu si bëri comme li nga wax rek da ngay gis ay sëy yu bëri di leen dal fekk cat moo leen jàpp. mos naa kaa dégg si benn sëriñ mu ni am na bët yoo xam ne lu ñu xool mu yàqu am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu wax mu yàqu mu ne gis nga bët mun nga tabax sa étage ba mu kawe bët bi xool ko rek étage bi màbb wala bët bi làmmiñ bi wax rek kii benn jour sama papa mu may musa nettalee mu ni ma dañoo amoon baraada boo xam ne baraada verre la mais dafay tegu si taal lu mu ko tegee noonu di attaay rek am koo xam ne ñëw na si kër gi ñëw rek ne waaw waaye seen baraade ba rafet la baraade ne tëf toj mais kooku bu muy dem dégg naa xam nga sa fan la jaar moo tax mu ni làmmiñ boobu nekk na loo xam ne baaxul bu baax moo tax dañ ko war a di maytu parce que sama zaari dañoo xaw a bëgg a bës mu ngi noonu macha allah am na solo bu baax a baax mais ki nga xam ne tamit dafay wut këyit moo xam ne këyit bu mu mënta wut moo xam tukki la wala këyitu juddoo yu mel noonu est-ce que loolu da nga si yëngu bu baax a baax. bu baax waaw lépp lu jëm ci wàllum këyit rek dañ ci yëngatu waaw lépp lu jëm ci wàllu woowu dañ ciy def ay ñaan pour mu jàppandi waaw. pour mu jàppandi maanaam lu waroon a dëgër pour mu woyof rek. mu oyof wala mu cee jot. waaw jeex na tàkk loo xamante ne tey daa waroon a métti tey. ñu jàppale la ci ba nga jot ci lu yomb. lu wàllu këyit ak lu mën a doon rek dañ ciy jàpp. tabaarakallah bu ñu ci liggéeyee yàlla mën nañu ci dimbali ñu ci dara te gis nañ ci benn du ñaar. waaw te nit ñi mën na toog fii. mën na toog fële ñu toog fii mu yor mbir bëgg ñu jàppale ko tabaarakallah ñu defal ko lu ñu koy defal mu réussir ci kàttanu yàlla bu baax côté boobu moom sant nañu ci yàlla bu baax. macha allah ñu ci am ay ndam bu baax. macha allah am na solo bu baax a baax kon yéen ñi nga xam ne yéen a soxla wàllu këyit macha allah ñu leen si Cheikh Babacar Ndaw bu Cheikh Ibrahima Keita macha allah mu dimbali leen si waaye jàppale leen si ba seen këyit yooyu mën a yomb bu baax a baax a baax macha allah nee naa la boo ñëwee jëmbal comico si terminus 82 bi rek incha allah boo ko woowee si numéro yi lu mel ne 78 790 61 97 wala nga woo ko 70 863 867 93 64 kon boo ko woowee si numéro yi incha allah di nga ko jot xam naa li si tax daanaka sax bëriwul nit ki nga xam ne comme dafa bëgg a xëccoo daal moo xam ne nguur gi la bëgg a xëccoo wala si làmb yi wala yu si mel noonu est-ce que loolu dañ siy jàppale waate bu baax. waaw loolu dañ ciy yëngu bu baax a baax ndax damay wax ni ci nga sarax amul lu mu mënul def ci nit ki. moom sarax waaw te yaa ngi uti dara nga dem ci nit mu ne la saraxeel nangam nga saraxe ko rek dem mu yomb lool tey exemple booy uti dara ñu ne la jàngal aaya sàngam dee ko jàngal rek di dem wala yorul sa kurus rek ngay def nangam nga dem da ngay dem loolu jàppandi ci lu yomb. nga am ko waaw wala ñoo xamante ne ni tey affaire yi kat moom dëgër na ba ñu xam ne dëgër na ñu dugg ci biir xoolal la gis maanaam foo xamante ne boo fa jaaree yàlla mën na dogal aajo ba faju ci wàllum sangaat ak yu demee noonu lu ci mën a doon daal dañ koy xool rek ñoo xam ne sarax dafay gën a jàpp day jàpp nag seen mbir ci lu gaaw bari na ñoo xamante ne may woon waaw man kat damay def fi nga xamante ne mooy bag wala leneen digal la sarax benn sarax rek digal la ko ne la demal mu la jox sangat wala jox dara sarax boobu ma la digal moom ci kàttan yàlla bu baaxam ci la yàlla di dimbale ndax dafa am maanaam sarax dafa am doole. dafa am doole. waaw surtout sarax loo xamante ne nii dafa am valeur tey. fekk xadisa am toog day gis 5000 jox ko xam nga kooku bu la ñaan yi olof yi wax ne xol bu sedd doy na ñaan mais xol bu tàng tamit doy na ñaan am na ki nga xamante ni boo seralee xolam looy sàkku di nga am waaw boo defee sarax yàlla mën na la suturaal ci loolu mën na la def ay sanga tamit yàlla def loolu jàpp ni loolu waaw ba ci wàllu woowu yëpp dañ ci lu nit di xëccoo daal dañ ciy jàpp waaw lu ci nekk daal dañuy xool ba xam d'abord ba xam li am wala doo am ba pare loolu ñu ko xool xam tamit bunt bi ñuy jaar ba aajo boobu mën a faju waaw bu ko defee ñu ànd ak yow ci loolu yàlla may na ci loolu. macha allah am na solo bu baax a baax comme ni ñu ko waxee rek xam naa ni def naa benn question rek moo ci des ndax ñi signalé nañu waxtu bi daanaka mu ngi jot ki nga xam ne mooy jigéen bi nga xam ne da doon am doom mënatul am doom wala ki nga xam ne dafa taxaw
est-ce que loolu dañ ci dimbaliwaate. waaw soxna Xadijatu loolu dañ ciy def ñaan loolu tamit dañ ciy def ñaan jigéen boo xamante ne nii dafa doon am doom ba mu yàgg mu taxaw ak ki nga xamante ni musu ko am yooyu yëpp dañ ciy def ay ñaan ndax da ci bari loo xamante ne nii maanaam sayaatin yi dañ koy def rab da koy def nitu guddi da koy def waaw yëpp da koy def lu ci mun am rek buñ ko xoolee dinañ xam li ci nekk su ko defee ñu dimbali la ci kàttanu yàlla bu baaxam ba li nga doon sàkk nga am ko waaw. am na solo bu baax a baax kon lan nga bëggoon wax te fekk ne laaj ñu ko bu ko defee ñu bàyyi la ko. waaw soxna Xadijatu daa mel daanaka laaj nga lépp li nga xamante ne nii war nañ ko wax macha allah am na solo waaw am na solo lool li nga xamante ne daal bëgg naa ko wax mooy fi ma déparé woon rek fa laay déparé waat yàlla war na ma lu bari ci gént bari woon na ma ko ci gént ci loo xamante ne nii samay mbirum àdduna la ci li nga xamante ne maanaam maa ngi ciy yëngu jamono ji ñu nekk nii moo di ñaanal doomu aadama yi su fekkoonte ni maanaam su fekkoonte ni li nga xam ne dama koy def nii yombul ci man wala nekkul loo xam ne dama koy def yàlla di ma ci may ndam kon dama koy teg ci suuf dem def nen nekk ci leneen te yàlla moo ma ko ñemeloo wan ma fi may jaar wan ma tamit naka laay def ba dimbale jaamu yàlla yi kon loolu moom dama ci sant yàlla bu baax a baax di ci sant tamit samay ñaari waajur waaye sama sëriñ tamit di ko ci sant bu baax a baax El Hadj Ibrahima Keita ndax lu njiig njaaga moom mooy njaag ndax defal na ma wëlbati ko maamam defal ma waaw loo xamante ne nii mënoon naa dund ba dee du ma ko am te man ak ay samay nawle ñoo fa nekk na woon mu seppi ma ci ñooñu defal ma lu mu defalul kenn kon tamit rafet na kooku ma di ko sant ci moom laay njëkkee ci moom laay mujjee ma koy sant bu baax a baax yàlla defal dooli xéewalam dooli fanam bu gudd dooli wërsëgam jàpp na lépp loo xamante ne nii ci mbiram la. macha allah ku ñu bàyyi la daal di tàggatoo ko mbokku internet ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw li may tàggoo rek mooy di jégaluwaat bu baax a baax ndax dañoo nekk ay ndaw di soog a door te nekkul lépp lañ mën a matal tey lépp loo gis ci àdduna nag nànk-nànk la wala day wax ni teet moo gën yure lépp loo gis rek nànk-nànk la tey mun nañu waxee nii suba ñu waxee tamit beneen ba nga xamante nit ñi ci lañu gën a gis seen bopp moo tax ñuy wax ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek muy njuumte ñu ngi koy jégalu lu ci leer yàlla lu ci lëndëm ñu ñun la ñu noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yow it di la encouragé di la ñaanal yàlla guddal sa fan yow bari nañ jaar nañ fa bari man ak yow man sama wàllu baatin tey nit mën na ko weddi mais xam naa ne yow doo ko weddi te jëflante nañ ci lu bari macha allah ñu nekkoon ay ndaw fii ba ci lii ngay def waxoon naa la bis dina ñëw nga def ko ak leneen loo xam tey su ma ko doon wax dafay nuru leneen te dañ koy wax boobu ay xale lañu woon mu naan la di nga def nangam bi nga am nangam bi nga def nii mi ngi noonu kon wax naa wax la sa sarax kon mi ngi noonu yàlla gën a barke liggéey bi jàppale ki nga xamante ne mooy sa kilifa yàlla def mu yor ay télé waaw yàlla dooli wërsëgam jàppale ko ak képp koo xamante ne yaa ngi ñëw ci macha allah kon kooku mooy Cheikh Babacar Ndao bu Cheikh Ibrahima Keita kon tey moom la ñu ñëwoon seeti fi nga xam ne moo di gërëm macha allah kon képp ki nga xam ne bëgg li mu wax nii mu si yow daw si moom mu daal di si jàppale bu baax a baax ndax nag yàlla may na ko te nag ki nga xam ne yàlla may na ko nag macha allah kon nit ñi dañoo war a daw dem ndax bu fajal leen seen aajo macha allah kon ma jox leen adresse am rek maa leen ko doon wax sànq ñu dëkkee Yëmbal Comico si arrêt 82 bi numéro bi nag képp ku ko woo si numéro yi incha allah di nga ko jot di nga ko 78 790 61 97 wala nga woo ko si 70 867 93 64 kon numéro yi incha allah képp ku ci woote rek di nga ko jot xam naa tamit di ngeen ko gis si bas écran bi moom mais képp ku si woote rek ñëw ba terminus 82 incha allah di nga jot kii di Cheikh Babacar Ndao bu Cheikh Ibrahima Keita kon xam naa fii dañuy tàggatoo ak yéen rek ki doon def ak émission bi nag di seen mbokk seen xarit Soxna Aïssa Rassoul bu ko defee di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal bu baax a baax muy sëñ Pape Diouf mu sell bi xam naa li ngeen ko dégg nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye di ziar tamit ki nga xam ne moo di Soxna Aji Diouf macha allah kon tey ñoom lañu àndaloon ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu